allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mod Lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam xawma azakaam yàlla xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonk sunnaam li tax mu doon ngeen ji imaam ak ni jëmmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax yit kóllëreem danaa la wax subaam ba ngoon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju kaw bu jëkk be daa am lu tuut lu dukkul woon ku mas mi jàkk rek ki moom sag jaaxle jeex seex jiili moom ku mas di tàllal ay loxoom dootu jógaat di sàkku ñaan ku toog fi moom sa xel ma dal ngir ñëpp daal lay bàyyi xel day daa di féexal yow sa xol laaj la balaaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daa di jaaxle naa ko diw mu dal di lay gàgganti yow leer la nag loo xamul woon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayril anaam sëñ bi ko fal xayrul imaam danaa la wax na kañ la doon bis bam ganee addina moom fële ñu naa daarul alim moom la wala fii woowe ndaam Cheikh Abdourahman mang fa woon muy ñetti fan ciw tam xarit sëriñ bu mag bii na bëreet ni nañ ma wool sama xarit am naa fi gan gu doy kiimaan nañu ma wool Cerno mu ñëw ma wax ko lool mësula xew fenn fudul fii Cerno ñëw lii la ko yónni daa di ñaan danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd ngir loo dajeel duñ ko tudd yamal xiyaam du gis safaan ku gane addinay rammu waxtu màggee di rammu ñu xam ne gaynde daa yemu ba muy dikkit la seddu woon bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi waxda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baxda rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama boroom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant sun boroom cantuk xol ak cantuk làmmiñ waaye di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom jotaayam boobe pertaa nga lay nekk ëllëg doonte dugg nañ àjjana ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yu ñuy seetaan ak fu nu mën a nekk nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte nag mbokk yi dellusiwaat ak yéen ci al azhar touba.com ci war a waxtaane kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi war a waxtaane kenn ci kilifay lislaam yi war a waxtaane kenn koo xam ni àddina du ko fàtte war a waxtaane koo xam ni àddina du doyal ci waxtaane ko moom ndax waxtaane ko mooy waxtaane makaarimul axlaaq mooy waxtaane istixaama mooy waxtaane ak njub ak ku baax ak sell ak ëmbal jullit ñëpp aw yiw te kooku mooy a cheikh Abdul Xaadir di ñeenteelu xalifa cheikhul xadim tey loolu am solo la ndax wax nañ ne fa ñuy fàttali ko waaju baax yërmaane sun borom dafay wàcc waaye it wax nañ ne képp koo xam ne taarixal nga ab waliyu dangaa mel ne dundal nga ko dekkal nga ko kon Cheikh Abdou Khadir la ñu war a waxtaane tey muy kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi te waxoon nañ ne doomi Sëñ Tuubaa yi képp koo ci dajal rek da ngay yaakaar ne moom moo ci gën kon koo ci waxtaane rek da nga yaakaar ne mooma la ko waral nag dañoo bokk ñoom ñëpp benn jikko doomi Sëñ Tuubaa yi mooy ñi nga xam ne
kenn ku ne ci ñoom sëñ Tuubaa def na ci moom ren ba déwén sëñ Tuubaa nee na ku ngeen fi dégg lu ay mbiram rëy rëy benn saalaa def ci moom sama doom ji nag def naa ci moom ren ba déwén doomi sëñ Tuubaa yi ñooy ñi nga xam ne suñ borom mi dund te du faatu moo leen di yar kon kenn ci ñoom la ñu war a waxtaane muy Cheikh Abdou Khadir moom nag doy na ci moom ñu ne Cheikhul Khadim mooy waajur wu góor Cheikhul Khadim mi nga xam ne xadniyun ani taarif waaye néeg ndeyam soxna Aminta Bousso moo ko jur soxna Aminta Bousso di doomi Serigne Bousso bi Serigne Bousso bi ak maam Jaara ñoo bokk ndey ak baay Serigne Bousso bi moom rek doomam mbir la caa nekk Serigne Bousso bi lu jiitu muy samp kër dafa ñaanoon sunu boroom doom jum am góor ak jigéen na nekk waliyu ba sunu borom nangu ak ñaanam mu soo ko samp kër nga xam ne sax xaw naa yeex a samp kër ngir doon xaar ñaan gu nangu ko nga xam ne boo dee xool Serigne Bousso bi doom yu góor yëpp ay waliyu lañ waaye doom yu jigéen it ay waliyu lañ waaye boole nañ ci jur ay waliyu ku mel ne soxna Aminta Bousso ku mel ne soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Fallou ku mel ne waajuru sëñ Xaas mu ngi nga neew ku mel ne waajuru sëñ Thierno Bousso mu ngi nga neew ku mel ne waajuru Serigne Bara Ñang mu gede nga xam ne doom yu jigéen ñëpp jur nañ ay waliyu kaamil waaye soxna Aminta Bousso nag mi jur sëñ Abdou Khadir moom itam néeg ndeyam dafa delluwaat ci maamaaram ndax Kanni Aysa ko jur Kanni Aysa Morje Ibrahima Awa Ñang maamaaram moom nag sëñ Abdou Khadir mi ngi gane fii Ndaam waajur wu jigéenam foofa la nekkoon keroog ba mu ganee àddina di ñetti fan ci aw tam xarit di bis bii ñu koy màggal boo demee ci Irwa Nadim da nga fekk Cheikh Mouhamed Dagana di wax ne Serigne Abdou Khadir mi ngi gane àddina muharramu jalsasin bi gàddaay bi amee junni at ak ñett téeméer ak fanweer ak ñett ci la gane àddina ci njaareem nee na sax guddik ajjuma la gane àddina moom Serigne Abdou Khadir loolu mi ngi ci Irwa Nadim bi mu gënee àddina nag ba Serigne Touba yebal maam Thierno mu di ko tudd si ca la ko waxe woon waxam ju siiw ja nga xam ne ñëpp dégg nañ ko yàgg nañ ko wax mooy na nga guddal sa yoon fii ak ngay dem ba delsi koo fi dajeel suñu borom jégal nañ ko wax nañu maam Thierno itam ci bëggal nit ñëpp aw yiw tax na yoon woowu guddal na ko lool sax ngir bëgg loola kon ñu xam ne kon borom yi jagle la gane àddina rek ka lay tuddi ñu defal ko fii ak muy dem ba mu delsi comme fi dajal ñu jégal la kon kooku xam nañ ne borom mbir la yaayam waajuram soxna Aminta Bousso kon wax naa ne ndaam dañu woon ndax ndaam bari na ci waa kër sëñ bi waa barsàq yi ñu fa féete woon bari na ci ñoo xam ne sax sëriñ Daam Abdourahmane doon leen jàngal alxuraan ak xam-xam kon sëñ Abdou Khadir it foofa la dalee jàng alxuraan foofee la jàngi alxuraan ginnaaw ga nekk na Gede Bousso jàng na fa aslëf ci xam-xam nga xam ne sax ba muy nekk Gede sëñ Abdou Lahad am na lu mu seere woon ci moom nee na sëñ Abdou Khadir ba muy nekk Gede di jàng rek saa yu waxtu julli yi masaana jot xel yëpp dafay dem ci na sëñ Abdou Khadir jiite nga xam ne kon booba dalay tegtale kon sàmm ga ragal yàlla ga maanu ga ak jub ga nga xam ne loolu yëpp dafa teel a feeñ ci moom ba nit ñi bàyyi ko xel ba Cheikh Abdou Lahad wax ci moom loolu kon jàng na alxuraan jàng na xam-xam ba war a xam li ñu xam yëpp ginnaaw loolu nag la sax ci jëfe xam-xamam kon kii moo di Cheikh Abdou Khadir nga xam ne ba bi Cheikh Abdou Lahad nekkee xalifa ci 1968 la téye xilaafa gi moom jël imaama gi jox ko Cheikh Abdou Khadir muy jiite jumaay Tuubaa nga xam ne def na ko lu mat ñaar fukki at ak ñett wala ñaar fukki at ak ñaar yoo xam ne wax nañ ne bi mu demee màkk rek la masa absenté bañ a julli si te boobu dem màkk ga moo ko waraloon kon imaam ju maanu la woon moom itam ju ragal yàlla nga xam ne féetewoo lépp lu jëm ci diine rek bi sëñ laa nekkee lépp lu jëm ci diine rek moo ko féete woon mu yar wi feeñ tudd doom yi jullee kilifa yi faatu ak lenn ci taalib yi waaye it doonoon ku ràññeeku koo xam ne léppam istixaama la woon waaye it doonoon koo xam ne ku amoon relation bu ratax bu neex ak ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak seexi Sëriñ Tuubaa yi la ko tàmbalee sëñ Moustapha ba ci sëñ Mourtala kenn ku ci ne am naa ak yow relation bu rafet daan dem ci yow ngay ñëw ci moom
sëriñ Moussa diggante moom ku ne xam na ko digganteem ak sëñ Fallou nga xam ne ñoo bokk ndey ndax seen ñaari ndey ya bokk baay diggante bu ratax boobu it ku ne xamoon na ko digganteem ak sëriñ Bassirou moom itam ku ne xam na ko mu nga xam ne sax am caatam sëriñ Bassirou la ko tuddee loolu day wane relation bu neex bu dëgër bu am seen digganteem ak sëñ Baara moom itam kenn ko na xam ne moo ko sëñ Baara ay xar lañu woon ba fi sëñ Baara jógee relation boobu mu continuer ko ci ay doomi sëñ Baara diggante sëñ Baara ak moom diggante sëñ Xaadim Aw Ba ku ne xamoon na ko te loolu kóllëre gi doxoon diggante ak sëñ Baara rek la doon sàmm waaye digganteem ak sëñ Abdoulahi Borom Dër bi moom itam dañ ci nettali yu bare bare digganteem ak sëñ Ibrahima noonu ba ci digganteem ak Cheikh Abdou Lahad nga xam ne dañoo yàgg xaritoo booba ñoom ñaar ñëpp ay tutànk lañ nga xam ne seen relation lu yàgg-yàgg la nga xam ne li ma wax léegi li sëñ Abdou Lahad seere ci moom ne ba muy nekk tutànk rek nekk gedee ci jàng bu waxtu julli mu saan dem ñëpp xel yëpp lay dem ci Cheikh Abdou Khadir war a jiite ci jamono jooju nga xam ne boobu sëñ Abdou Lahad nekkagul xalifa la ko sëñ Abdou Lahad wóolu woon soppoon ko ba sàkk woon ci moom mu nekk seereem ëllëg ca kanam sëñ Tuubaa ne moom sëñ Abdou Lahad taalibe sëriñ Tuubaa la ba sëñ Abdou Khadir nangul ko lool nga xam ne daanañ demante sëñ Abdou Khadir daana ko gane ji sëñ Abdou Lahad daana ko gane ji xoolal sëriñ Abdou Lahad li mu wax nee na melaw sëñ Abdou Khadir boo ko bëggee xam rek da ngay jàng bopp surat Anfaal innamal mu'minuuna llaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluuna allaziina yuqiimuuna s-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika humul haqqan lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun kariimun sëñ Abdou Lahad nee na melo yooyu suñ borom di wax ci alxuraan di wax ne ña meloo melo yooyu ñooy way gëm yàlla yi dëgg-dëgg sëñ Abdou Lahad nee na melo yooyu mooy melo sëñ Abdou Khadir kon la mu ko bëgg a seeral rek mooy way ku gëm yàlla xaqan la jullit xaqan la waaye it ku wéeri woon ci borom la nga xam ne fu mu déggee ñu jàng alxuraan fu mu déggee ñu jàng alxuraan rek mu tiit xelam delluwaat ci borom fu ñu fekkee ñu jàng alxuraan wala ñuy waxtaanee kéemtaan suñu borom yi loolu da koy dolli gëm yàlla waaye ku wëkkirlu woon ci borom la ku fonkoon waxtu julli la ku it ku daan dépensé alalam ci julli ñi kenn ku ne xam ne sëñ Abdou Khadir ba mu fi nekk ku ma sa am ordonnance sa xel ci moom na le ku ma sa am tudd am ngénte sa xel ci moom lem kon loolu ma xam yun fi xoona loolu la ko sëñ Abdou Lahad seedeel maa ngi yor loo xam ne mbindum sëñ Abdou Lahad la mbindum loxoom la booba sëñ Abdou Khadir da koo gane ci këram gii ci fi ñuy wax daaru xilaafati mooy bi mu nekkee xalifa moom sëñ Abdou Lahad kër gi mu defoon sëñ Abdou Khadir bi mu ko ganesee ba waxtu julli jot sëñ Abdou Khadir jiitu julli mboolem ba àggal sëñ Abdou Lahad ba mu sëlmalee dafa wax ne julli gi képp ku ko teewoon suñ borom jégal na la ci la bindee sax lu mu bind yónnee ko sëñ Sohaybu ndax loolu daana ko def mooy wa annal kaatibu atlubu minallahi taala baxda ma fawattu amri ilayhi hasa wa jalla wa ila rasulihi salawatullahi wa salaamu alayhi wa ila xadimihi alayhi ridwanullahi taala baaxal karim li kulli man waqafa huna al yawma fi tuuba al mahrusati an yuhaqiqa rajaahu wa rajaa kulli man rajaahu wa an yahaba lahu saadatan la shaqawata baxda abadan bi faddihi wa rahmatihi wallahu yaxtasu bi rahmati man yasaaw wallahu sul fadlil azim wallahu ala ma naqul wakil bi xatti yaddi xubayt rabbihi wa ibnu cheikhi Abdul Ahad Mbàkke fii Touba nga xam ne booba sëñ Abdou Khadir da koo gane si woon ci këram nga ci la defoon lii waaye it digganteem ak sëñ Saliou it noonu la woon diggante bu ratax diggante bu neex maa ngi fàttali ko 86 87 ngan goo xam ne sëñ Abdou Khadir gane ñëwoon na ko sëñ Saliou ci kot loolu maa ngi koy fàttali ko nga xam ne keroog sëñ Abdou Khadir daa xëy ñëw yenn si gane si ko ba ñëwee ba ca takkusaan sëñ Abdou Lahad ñëw moom itam yenn si fa ñu bokk fa fanaan ñoom ñett kon loolu yëpp dafay tegtale seen relation bu neex seen relation bu dëgër sëñ Saliou ki topp ci am caatam moom itam sëñ Abdou Khadir la ko tuddee loolu yëpp kon dafay tegtale seen diggante bu tax seen diggante bu neex naka noonu diggante ak sëñ Sohaybu noonu la meloon gis nga ak njabootam li ci ëpp moom sëñ Abdou Khadir sëñ Sohaybu leen jox moo leen jàng alxuraan moo leen yar diggante ak sëñ Murtala tamit noonu rek la woon diggante bu neex diggante bu tax kon sëñ Abdou Khadir mu ngi noonu li waroon diggante ak suñu borom def na ko mat sëkk mooy gëm gu mat sëkk la ko suñu borom digal mu di ko def waaye it boole ci wakkirlu ci moom doyloo ko waaye it ëmbal aw yiw mboolem jullit ñi
ak fu mën a nekk waaye mbokk gi mu rataxal ko def ko dëgëral ko bu baax a baax ci sàmm ko ci aar ko ci wóolante soppante bëggante waaye it noonu la bëggaloon mboolem jul ñëpp aw yiw xoolal xamoy ni keroog ba mu génne àddina ba mu ko yégee dafa wax ci jumaa ji ba ñu julli pare mu ne dafa am mbokkum julit mu faatu nañ ko jàngal Ixlaas daal di jox aw dog ñu ñaan ko kon loolu dafay tegte ne moom mbirum julit ñi moo ko ñoroon da yent bi wax ne man lam yaxtam bi amril muslimina falaysa minhum ku yittewoowul mbirum julit ñi bokkoo ci ñoom moom dafa yittewoon mbirum julit ñi daana sax déglu tàgge ngir lan ñaanal way dawal yam fa dégg mën leen a ñaanal moom amoon na aada yi moom Sëñ Abdou Khadre guddik altine gu ne mu jàng ñeent fukki Lixlaas yéene ko waajuróom mu jigéen di Soxna Aminata Bousso guddik ajjuma gu ne mu jàng ñeent fukki Lixlaas yéene ko Cheikhul Khadim ak Soxna Aminata Bousso ngir la addis bi wax ne ummuka suma abaaka kon nga xam dafay tegtale léppam sax ba ci ak ñaanam ba ci léppam sax da ciy taqoog sunna da ciy taqoog ñàngaleem yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye li may nekk li ma ci gën a ñor nag mooy ëmbal gi ëmbal mboolem jur ñëpp aw yiw lee altine la ko daan def lii guddi àjjuma waaye guddi gaaw gu ne nag daan jàng faatix benn yoon ayatu kursi ñetti yoon Lixlaas fukki yoon ak benn lu mu ci biloon mooy yool bi mu jox ko mboolem ñi faatu way dawlu yi ci jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi way gëm yàlla yu góor ñi ak ñu jigéen ñi nga xam da koy booleeg da koy matale ñëpp waaye nag am na tamit bi taxsiisi lil baxdi loolu mooy tegtale kon mbirum jullit ñi da ko yitte woon waaye mooy tegtale même ba ci jullit ji faatu sax da leen daan ñaanal bis bu wut guddi gaaw gu ne mu di leen ñaanal kon loolu dafay tegtale ne moom Sëñ Abdou Khadre mbirum jullit ñi lu ko yitte loon ataa sax bind na ab téere boo xam ne mën ko tuddee xirsul muslimina fi daxawaati wa taawudaati lil muxtarisina nga xam ne téere la boo xam ne da ko taalif ngir bëgg mboolem jullit ñi xettali ko àddina ak alaxira mucc te jariñu tey ak ëllëg ba tax na fàggu na ci téere boobu mboolem lu jullit bi war a ñaan ak waxtu wu ma ko war a ñaane ak mboolem li mu war a fegu ak waxtu wu ma ko war a fegu tuddee ko téere wattandukaayu jullit ñi ci ay ñaan ak musluwaay ñeel way wattandiku yi kon loolu dafay tegtale yittewoo gi yittewoo mbirum jullit ñi waaye nag doonoon ko am ak jagle ci Sëriñ Tuubaa ci nuru ko ci jëmm ci melo ci ay jëfin ba ci aw doxin sax Sëriñ Tuubaa it wax ci moom lu bare tudd naa ci léegi rek la mu wax keroog ba mu nga ne àddina ne maam Cerno fii nga koy tudd di ñëw koo fi dajal ñu jégal la moo taxoon daanañoo xam ne Sëñ Abdou Khadre comme jiite julli nga taxe comme jullee tamit sunu borom jégal la kon waaye it ku amoon ak jagle la gis nga am na lu jafe-jafe ci anam mooy doomi Sëñ Tuubaa ju ne maqaama maxrifa billaahi lay gën a àddina ni ko Sëñ Tuubaa waxee talidu xaarifan xaaliya martaba bi muy ñaan soxna soo xam ne dafay am ay tuttànk yoo xam ne dañuy xam yàlla waaye di borom martaba yu kawe. waaye ca Baxdaad am na fa néeg boo xam ni fa la nekkoon di jaamu yàlla ba rasulullahi fekk ko fa ànd ak xulafaawul arba'i jëhran ci lu ay nelaw te boobu nekkagul xalifa loolu kon dafay tegte ne mooy itam ak jagle la ku am ak jagle la woon waaye it waliyu kaamil la woon waaye it ku jege woon Sëriñ Tuubaa la Sëñ Abdou Khadre xamee woon nañ ko ci ku mas a feebar ba feebar bi jaaxal la sa xel dem ci moom te bu la ñaanalee nga wér waaye it ku daan jox jullit ñi ay orientation la waaye ku daan xetli jullit ñi la ku fa mas a ñëw sàkku ñaan boo ko waxee loo xam ni ak bokkaale da caa ne mu denc ba set wecc boo ñëwee ne ko damaa ami rab bëggoon ko ma ñaanal wala dañ maa kii bëggoon ko ma ñaanal mu ne demal ci ñuy faj loolu wax nañu sax benn anecdote nit ñëw na ci moom feebar di sàkkoon ñaan mu ne ko danaa la ñaanal waaye digal naa la nga dem seeti docteur yi ndax ñoom de suñu borom may na leen xam-xam te duñ la booleeg say mbokk xoolal kon na mu koy joxee ay orientation kon sam xel maanaam ku masaana jàq rek wala nga tiit wala nga am feebar bu la jaaxal rek sa xel dem na ci Sëñ Abdou Khadre yàlla mayoon ko ci nag ci loolu nga xam ne ay kimtaan ak i xar baax yu bare bari am na ci moom Sëñ Abdou Khadre jaamu bi yàlla bu ragal la woon bu daan laabire jullit ñi
nga xam ne dafa dund ci àdduna set wecc boole ko ragal yàlla di sëriñ bu yare di xaayaan nekkoon wéeruwaay nekkoon xisnu ñeel jullit ñëpp boroom xam-xam boo xam ni ab sang la waaye nekkoon ku saxlan layyinan xat kaana saxlan layyinan ku nooy ku neex a jëflanteel ab sang bu ñëpp xam waaye sëriñ bu xam yàlla ku am xel waaye nag ku tabe wax naa la léegi ku ma sa am ordonnance sa xel dem ci moom ku ma sa am tudd sa xel dem ci moom waaye nekkoon nag mursid nga xam ne day laabiri jullit ñi di leen jox ay orientation boo laajee ñëpp dañuy wax ne Sëñ Abdou Khadir ragal yàlla ak njub ak sax ci istixaama moo ne woon mbiram nga xam ne jihaad na ci yàlla ci jëmmam jihaad na ci yàlla ci xolam boole woon sariha ak xaqiqa doon nit ku jub waaye ku wegu boo ko gisee rek sopp ko boo jëflanteeg moom naw ko wekk ko ne woon ku dudd àdduna doon aar sariya bi waaye doon aar tamit xaqiqa bi nekkoon jaamu ko tu yàlla nga xam ne jaamu yàlla yi lu mu ci mosana saxal loolu da koy saxal ba faw kenn ku ne xam ne Sëñ Abdou Khadir ak jullig yor-yor nga xam ne da ko soxaloon kon Sëñ Abdou Khadir daal yàlla nañ ko yàlla fayal daal maanaam kenn diine la woon puukar la woon ñeel xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye puukar la woon ab sag la woon ci tarixatul murid bi nga xam ne ku dëggal la woon borom wilaay la woon ku set ab dënn la woon ku dëdd woon àddina la woon waaye ku lewet ku xereñ mënoon a sàmm wala lu mu la mës a dikk dana ko def waaye ku sàmm wala la woon xoolal ni mu boole woon jaamu yàlla nga xam ne jaamu yàlla gu mat sëkk gu tar gu ñëpp xam waaye nag boole koog di wër réew mi fenn fu ne mu dafa dem di fa gane ji nga xam ne kon moom boole woon na fexe woon na ba àq ci dox diggante borom motale ko waaye àq ci dox diggante mbokk yi ak jullit ñi mu motale ko ñëwaana léeg-léeg nga gis koo xam ne jaamukatu yàlla waaye day toog këram nit ñi di ko fekk si dem fenn Sëñ Abdou Khadir nag moom loolu ko woon daan jug di seeti mbokk yi di seeti taalibe yi waaye yoonu murid bëggutoon dara lu ko tilimal bëggutoon dara lu ko taqal sama papa mi mooy nettali mos naa ñëw këram bis boo xam ne dafa ñëw rek bi mu agsee dajanteeg yor jot mu waaj julli yor ndekkee ñi ngi teg foofu ab rajo buy teg ay jàng xasiida waaye nag ci biir jàng yi mooy jàng yi xew léegi nga xam ne dañuy jàng ba ci yàgg ñu tudd ay tur wala du ci dugal li ci bokkul sama waajur nee na ma bi mu sëlmale bi mu ne asalaamaaleykum ak bi mu naan fay rajo bi benn la nga xam ne loolu mooy kon bëggutoon dara lu ñu rax ci mbir mi te bokku ci kon yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Abdou Khadir yaani Cheikh Abdou Khadir moom Sëriñ Tuubaa ak a bari lu mu leele ak a mënoon a taral gan ak a sàmmoon coloré ak a dundal mbokk gi ci lu feeñ ak ci lu nëbb ak tab la woon ku daan ñeewanteel julli ñi la woon ku laabir la woon waame la woon jaamakatu yàlla woon kon Sëriñ Abdou Khadir daal mi ngi noonu yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla taas ci barkeem nit ku sell ku ragal yàlla ku sax ci ak njub daan digal nit ñi ñu sax ci ak njub tayit newoon koo xam ni dafa ëmbaloon jullit dafa ëmbaloon aw yiw mboolem jullit ñi kon ay jikkoom ak ay melom mi ngi noonu war nañ cee profité ñun ndaw ñi roy ko ci xam ne ci ak njub ak ragal yàlla ak sax ci loolu ci lañ mën a développé suñu àddina ci lañ mën a defaree suñu àllaaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nana roy cib sëriñam seex jiili moom léedi mbiram forab wane tëll mu jam te mus la may nag benn yoon kër gu ne daa am les famin kër jiili julli lañ famin ak sunna xayrul alamin moo tax nu def ko ilimaan kër gu ne daa am les famin kër jiili julli lañ famin ak sunna xayrul alamin moo tax ñu def ko ilimaan